est-ce que xamoon ngeen ni say habitude mooy décider genre nit bi ngay doon mooy décider ci sa situation financière sa wér-gi-yaram say relation mooy décider ci lépp ci sa dund en général. habitude mooy li nga xam ne da nga koy def di ko baamuwaat saa nga bàyyi ci xel li ëpp ci li ngay def ci sa àdduna ay habitude la moo tax ñuy faral di wax ni dund gi ngay dund tey résultat wu habitude yi nga amoon la. alors boo bëggee décider ci sa avenir ëllëg décider ci habitude yi ngay am tey ci vidéo bii dinañ la indil ay stratégie pratique yoo mën a def pour tabax ay habitude yu lay jëmee ci réussir. est-ce que mos ngaa seetlu ni boo jëndee dara loolu da lay pousser waat pour nga jënd leneen misaal boo jëndee tubéy bu rafet da ngay jënd ceinture boo ko booleel boo paree da ngay bëgg a jënd mbubb mu ànd ak tubéy jooju boo jëndee mbubb da ngay bëgg a jëndaale dàll boo jëndee dàll da ngay bëgg a jëndaale ay accessoires d'ailleurs looloo tax ngay dugg ci benn boutique fekk ñu fay jaay yii yépp stratégie la parce que jaaykat bi xam na bu baax ni boo jëndee ci yooyu benn sa xel day dem ci des loolu dafa am ci secteur yépp loolooy tekki nga yor 20 000 dem marché pour jënd luy jar 10 000 waaye booy ñibbi si paas dong lay dese amaana sax nga jaayaale ko. la bonne nouvelle mooy mën ngaa utiliser même méthode boobu pour tabax habitude yu baax fii dinañ la jàngal nan ngay defee loolu. ñoo ngi ci suñ 4e vidéo ci livre bi ñuy wax un rêve peut tout changer ki ko bind tudd James Clear. gars yi dal leen ak jàmm ci seen bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci chapitre bi dañuy jàng première loi pour tabax habitude. loi boobu mooy nga def habitude boobu nga bëgg a tabax mu nekk lu leer. dafa am benn jigéen bu doon liggéey comme ambulancière mooy ñiy liggéey ci ambulance yi. benn bés ndaw si dem seen réunion de famille bi mu demee mu fekk fa papay jëkkëram daam bi xool ko rek ni ko am na lu la dal. paa bi insisté ni ko dara daluma maa ngi ci jàmm. daam bi moom it insisté ni ko faaw nga dem hôpital. quelques heures lañ ci teg paa boobu tëdd ci lalu hôpital ñu koy defal opération bi nga xam ni moo sauvé àddunaam. bi ko médecin yi defalee analyse dañoo gis ni tuutee ko dese woon mu bikkee crise cardiaque. crise cardiaque boo xam ni mënoon na cee génn àdduna bu ko daam boobu seetluwul woon. li jaaxal boroom xam-xam yépp nag mooy lan la ambulancière bi gis ci moom ba ne ko dangaa war a dem hôpital. ak naka la mën a gisee crise cardiaque buy waaj a ñëw. réponse yooyu daam bi sax xamu ko. moom daam bi ginnaaw bi mu liggéeyee ay at comme ambulancière yàgga dajeek ay nit ñoo xam ne dañuy am crise cardiaque. dafa dem ba xàmmee genre nit yi am crise cardiaque sans conscience. mënul woon expliquer lim gis ci kanamu papay jëkkër ji ba tax mu ne ko da ngay dem hôpital ndax en réalité moom sax xamul lu mu doon. waaye yëg na ni am na lu nekk ci moom. léeg-léeg dara day xew nga gis ku ne la dafa mel ni dama koo xamoon wala dama koo yëgoon. nga xam ni moom exactement mënu laa wax li muy yëg. waaye yëg na ni am na luy bëgg a xew wala am na lu xew. xelu doomu aadama bi benn machine la boo xam ne day produire. day capter environnement nit ki analyser information yi muy am. saa boo jànkonteeg benn mbir ay yoon yu bari cerveau bi day capter déclencheur yi nga xam ni mooy indi mbir moomu. léegi day denc information yooyu pour bu ko soxlawaatee ëllëg. bu yàggee di def pratique boobu day dem ba détecter déclencheur bi indi résultat boobu saa nga bàyyi ci xel wala nga toog di ci xalaat. comme kaawu ambulancière bi. sa cerveau automatiquement day garder leçon yi muy jàngee ci sa expérience. nekkul ni nag chaque jour la ñuy mën a leeral loolu muy jàng. misaal léeg-léeg da ngay xam dara mu leer naññ ci yow waaye mënu ko expliquer kenn. comme si caf ko suukar wala xorom. saa boo ñamee lu saf xorom di nga xam ni lii dafa saf xorom. saa boo ñamee lu saf suukar di nga xam ni lii dafa saf suukar. nga xam ni yow loolu wóor na la ñeme nga cee waat. waaye ba tey mënoo expliquer lan mooy caf ko suukar wala caf ko xorom. sa cerveau chaque instant mi ngi jàng ay mbir yu bees moo xam bàyyi nga ci xel wala bàyyi woo ci xel. loolu nag mooy liy yéeme ci habitude. parce que soxla woo toog di xalaat pour def ko. mën nga seetlu benn opportunité wala nga def benn affaire saa nga toog di ci xalaat. looloo tax habitude am solo waaye looloo taxit mu dangereux. parce que mën ngaa tàbb ci piège say habitude yu bon balaa sax ngay xam lu xew. sûrement seetlu nga ni am na ay mbir yoo xam ne danga koy def te buñ la ko waxul sax doo ko xam. comme benn mot boo xam ne danga koy faral di wax lu bari. booy reetaan da ngay dar sa gémmiñ gi booy xalaat da ngay téye sa bopp bi wala yéey kubéer bi. wala yeneen yu mel noonu bari nañ. nga xam ni danga koy def saa nga posé wu question ci man lan laay def nii ak lu tax ma koy def. am na benn jigéen bu doon liggéey ci benn société. ñu ko doon daggloo carte crédit yi nga xam ne dañ ko doon jox client yi cadeau ginnaaw bu client bi utiliser xaalis bi ci nekk ba mu jeex. benn bis am benn client bu ñëw di jënd jox kartam ndaw si pour fay li mu jël. ndaw si automatiquement dafa jël ciseau jël carte bi dagg ko ci digg bi. bi mu gisee client bi dar gémmiñ gi lay doog a xam ne ndeke def na musiba. moo tax pour nga changer habitude faaw nga fexe conscient ba pare. maanaam ngay bàyyi xel ci li ngay def. te bala ngaa tabax habitude bu bees faaw nga mën a contrôler habitude yi nga am nii. loolu lu am solo la bàyyi ci xel bu baax. lu jafe la nag ndax dara bu xësee nekk habitude ci yow day doon loo xam ne day automatique. boo koy def sax doo ci bàyyi xel. bu fekkee boo koy def doo ci bàyyi xel nag changer ko wala améliorer ko day jafe lool. pour nga mën a def loolu nag da ngay soxla am tableau de bord bu lay dimbali ci nga bàyyi xel habitude yi ngay def.
loolu mooy da ngay bind habitude yi ngay def yépp. misaal da ngay bind damay yeewu couper sama réveil xool sama téléphone dem ci toilette yi sangu borosu sol yére naan café ak yeneen yi ngay def yépp. boo xësee am liste complète bi toogal nga jàngat habitude yi benn par benn nga poser sa bopp question ndax habitude bii bu baax la wala bu bon la wala sax dafa nekk ci diggante bi. bu fekkee habitude bu baax la defal ci kanamam plus bu fekkee habitude bu bon la nga def moyen bu fekkee dafa nekk ci diggante bi nga def égal. ci misaal bi ñu weesu boo bindee damay yeewu da ngay def égal couper sama réveil nga def égal xool sama téléphone nga def moyen ndax habitude boobu baaxul parce que sa journée waroo koo tàmbalee noonu. peut-être bis ñu am occasion yaatal ci noonu nga koy toppee benn yi baax plus yi bon moyen yi nekk ci diggante bi nga def égal. note yooyu ngay def nag day dépendre ci sa situation ak say objectif. ki bëgg a jël poids ak ki bëgg a wàññi poids ñooñu seeni habitude mënul bokk parce que seen objectif bokkul. moo tax mënuñu wax en général habitude bii dafa baax wala dafa bon carrément. ndax benn habitude bi mën naa baax ci kii bon ci kii ça dépend rek ci nit ki. bépp habitude booy def bu lay satisfaire muy lu baax wala lu bon day yomb lool nga koy baamu. booy def exercice bii ñu la wax nag ba toll ci di noter natt ko ci njariñ yi mu la mën a jural wala lor yi mu la mën a jural à long terme. ci tënk habitude yi baax ci yow mooy yi lay indil résultat yu positif yi bon ci yow mooy yi lay indil résultat yu négatif. misaal tux mën naa wàññi stress loolu mooy satisfaction bi mu lay indil waaye day yàq sa santé à long terme looloo tax mu nekk lu bon. bu fekkee da nga am problème mu ràññee benn habitude ndax lu baax la wala lu bon la poser sa bopp question bii ndax habitude bii damay dimbali ci ma nekk nit ki ma bëgg a doon. ñaari habitude yi nga xam ne àndul ak sa identité yépp habitude yu bon lay doon ci yow. yiy dëppoo ak sa identité en général yu baax la ñuy doon. booy defar sa liste nag bind ko ni mu nekkee bul jéem a changer dara. fii objectif bi mooy nga seetlu rek liy xew. bul jéem a def benn jugement. bul yedd sa bopp ci erreur yi nga def. waaye bul tagg sa bopp it ci réussite yi nga réaliser. première étape pour changer habitude yu bon mooy nga surveiller ko. fii dañuy ñëw ci yoon bi gën pour tabax habitude bu bees. en 2001 dafa am ay boroom xam-xam yu dëkkoon Grande-Bretagne. ñu defoon benn gëstu ci 248 personnes. ñu bëggoon a tabax ci ñoom habitude entraînement ci durée 2 semaines. ñu xaaj participants yi ñetti groupe. premier groupe bi ñoom lañ doon tuddee les témoins. ñoom li ñu leen defloo mooy ñu bind ñaata yoon la ñuy entraîner kese. deuxième groupe bi ñooy groupe motivation. ñooñu dañ leen a wax ñu bind ñaata yoon la ñuy entraîner. teg ci ñu jàngal leen njariñ yi nekk ci entraînement. ak ni mu lay mën a dimbalee ci ay feebaru xol. troisième groupe bi ñoom dañ leen a defal comme ni ñu defal deuxième groupe bi. maanaam bind nañ heure yi ñuy entraîner. jàngal nañ leen njariñ yi mu leen di jural. waaye dañ cey teg binduloo leen plan bu leer ci kañ ak fan la ñuy entraîner ci semaine bi. ñoom dañu leen a remplir loo texte bii di wax ni. ci semaine bii dinaa entraîner 20 minutes lu mu néew. ci jour sangam heure sangam place sangam. résultat bi mooy ci deux groupes yu njëkk yi 35 ba 38% ci ñoom ñoo def entraînement boobu. ci troisième groupe bi 95% ci ñoom respecté nañ entraînement boobu. li def différence bi nag ci diggante groupe bi mooy heure ak place biñ ko wutal ci troisième groupe bi. pour tabax habitude bu bees mu continuer da ngay soxla wutal ko heure ak place boo ko war a defee. yooyu ñooy déclencheurs yi ëpp solo pour tabax habitude. nit ñi nga xam ne dañuy teg plan bu jaar yoon ci mbir yi ñu bëgg. nga xam ne lépp lu mën a doon wutal nañ ko heure ak place buñ ko war a defee. lu yomb lay doon ñu tabax habitude boobu. ñu bari ci ñun nag dañuy bëgg a changer habitude wala ñu bëgg a tabax habitude bu bees waaye duñ ko tegal benn plan. dañuy wax rek bëgg na maa commencer entraînement wala dinaa entraîner lu gën a bari. waaye duñ définir fan ak kañ lañ war a commencer entraînement boobu. dañu koy bàyyi ak hasard pour bis ñëw rek ñu def ko noonu. wala saa buñ amee motivation. habitude bi nga bëgg a tabax faaw nga tegal ko plan bu leer nañ. ñu bari dañuy jàpp ni dañoo amul motivation pour commencer li ñu bëgg a def. alors que ni li ñu soxla du motivation. li ñu soxla dëgg mooy précision. préciser li ñu bëgg. ñu bari ci ñoom dañuy bëgg a passer seen dund ci di xaar le bon moment. pour ñu def amélioration yi ñu bëgg a def ci seen àdduna. bu fekkee am nga précision nag doo toog di xaar motivation. wala ngay toog di dute ci yenn mbir yi comme damay dem entraînement wala déet. plan bi nga tegoon avant rek ngay topp. benn stratégie gi nii bu ñu lay jox bu fekkee da ngaa bëgg a teg plan bu jaar yoon. bindal dinaa def habitude sangam heure sangam place sangam. misaal dinaa def méditation 7 heures ci suba. ci diire bu tolloog 1 minute ci sama kawlal wala ci sama sijaada. dinaa jàng français 6 heures ci ngoon ci diire bu tolloog 20 minutes ci sama néeg. 5 heures ci ngoon dinaa entraîner 1 heure de temps ci salle de musculation bi nekk ci koñ bi. bu fekkee xamagoo kañ nga war a commencer benn habitude dàkkal premier jour ci semaine bi wala premier jour ci weer wi mbaa premier jour ci at mi.
bis yooyu ñoo gën a efficace pour commencer habitude parce que ci bis yooyu da ngay am espoir bu rëy misaal booy démarrer at mu bees da ngay am objectif yu rëy ci at mi comme dinaa def nangam balaa at mee jeex dinaa am nangam boo xësee am espoir da ngay am raison bu tax nga war a def en général départ boo gis day ànd ak motivation bu rëy. beneen avantage bi mooy boo amee plan bu leer ci sa objectif da ngay mën a moytu mbir yi nga xam ne ñoo lay baare ak mbir yi détourner sa attention mbir yi tax nga sori sa yoon. bindal habitude bi nga bëgg a tabax tey nga commencé ko ci début semaine bi objectif bi nag mooy defal ko heure ak place bu leer nañ ñi am na ay yoon yu bari nag pour utiliser loolu ci sa dund ak ci sa liggéey waaye bokk na ci gën a efficace bi benn professeur Stanford doon jàngale mooy la superposition d'habitude. loolu benn plan bu simple la pour organiser waat say habitude est-ce que mus ngaa seetlu ni boo jëndee dara loolu da lay pousser waat pour nga jënd leneen misaal boo jëndee tubéy bu rafet da ngay jënd ceinture boo ko booleel boo paree da ngay bëgg a jënd mbubb mu ànd ak tubéy jooju boo jëndee mbubb da ngay bëgg a jëndaale dàll boo jëndee dàll da ngay bëgg a jëndaale ay accessoires d'ailleurs looloo tax ngay dugg ci benn boutique fekk ñu fay jaay yii yépp stratégie la parce que jaaykat bi xam na bu baax ni boo jëndee ci yooyu benn sa xel day dem ci des loolu dafa am ci secteur yépp loolooy tekki nga yor 20 000 dem marché pour jënd luy jar 10 000 waaye booy ñibbi si paas doo nga lay desee amaana sax nga jaayaale ko. la bonne nouvelle mooy mën ngaa utiliser même méthode boobu pour tabax habitude yu baax fii dinañ la jàngal nan ngay defee loolu. comportement yu bari nag ci ñun nit même cycle boobu lay topp en général décision bi ngay jël day aju ci li nga def ba pare maanaam habitude bi nga jeexal day indaale déclencheur pour commencer beneen habitude. misaal boo yeewoo suba da ngay defar sa lal boo ko defaree ba pare nga dem sangu boo sangoo ba pare brosse boo ci paree naan café yaa xam nag loo ci njëkkee ak noo koy toftalee exemple la rek da ngay gis ni habitude bu nekk bu jeexee mooy indi morom ci. léegi lan moo tax loolu am solo bu fekkee mbir mi dafa aju ci bëgg a tabax habitude bu bees mën ngaa utiliser loolu ci sa avantage. bokk na ci yoon bi gën pour tabax habitude bu bees nga identifier habitude boo xam ne yaa ngi koy def déjà chaque jour nga toftal ci habitude bu bees bi nga bëgg a tabax loolu la ñuy tuddee superposition d'habitude. loolu nag mën nga koo appliquer ci bépp habitude boo bëgg a tabax formule bi mooy da nga naan su ma defee habitude sàngam laa ciy teg habitude bu njëkk bi doon boo xam ne yaa ngi ko doon def chaque jour deuxième habitude bi doon habitude bu bees bi nga bëgg a tabax. misaal suba gi saa bu ma naanee café ba pare dama ciy teg méditation 1 minute saa bu ma liggéeyee ba wàcc damay changer yére sol tenue sport directement dem entraînement ak yeneen yi nga bëgg a def misaal la rek. point bi man en personne dama koy utiliser lu baree bari su ma bëggee tabax habitude bu bees. secret bi mooy da ngay jël habitude bi nga bëgg a tabax lëkkale kook habitude boo xam ne da nga koy def chaque jour loolu dina tax nga mën a tabaxandoo habitude yu bari te dootoo sonal sa bopp ci di xalaat lan nga war a def ak kañ nga ko war a def. aussi habitude bu bees bi dootoo ko fàtte ndax habitude bi nga ko booleel da nga koy def chaque jour. misaal su ma yeewoo suba damay naan café su ma naanee café damay def méditation 1 minute su ma defee méditation ba pare damay bind li ma war a def tey ci journée bi su ma bindee li ma war a def damay commencer directement ci première tâche bi. noonu nga koy toppee mën ngaa dugal habitude bu la neex waaye pour mu gën a efficace dañ lay conseiller nga dugal par benn te habitude booy dugal na nekk ci heure boo xam ne am nga temps bi te environnement bi may na la ko. misaal mënoo dugal méditation ci heure boo xam ne fi ngay nekk day bari bruit ba tey waroo teg habitude boo bëgg di def chaque jour ci habitude boo xam ne benn yoon nga koy def ci semaine bi. ak li ñu wax lépp yaakaar naa comprendre nga idée bi mooy da ngay jël habitude bu bees bi nga bëgg di def chaque jour lëkkale kook habitude boo xam ne déjà yaa ngi koy def chaque jour nga fexe ba habitude bu bees bu nekk méngoog temps bi nga koy def. léegi dootoo toog rek di wax bëgg na maa def nangam léegi da nga naan ginnaaw bu ma defee nangam dinaa def nangam. plan lu am solo la looy gën di am plan bu gën a leer di gën a am chance su appliquer habitude boobu. première loi pour changer habitude mooy nga def ko mu nekk lu leer. def ko mu nekk lu leer nag mooy li ñu la jàngal ci chapitre bii bindal plan ci nan nga ko war a defee kañ nga ko war a def fan nga ko war a defee. beneen bi mooy toftale ko ak habitude boo xam ne yaa ngi koy def chaque jour. buñ paree ci loolu dañuy ñëw ci beneen chapitre bu am solo mooy la motivation est surestimée l'environnement est souvent plus important. loolu mooy dañuy jël motivation jox ko importance bu mu amul alors que ni environnement moo ëpp importance fuuf ci tabax habitude. dafa am benn boroom xam-xam bu tuddoon Hans Randijk médecin la woon ci benn hôpital à Boston dafa spécialisé woon ci sàmm wér-gi-yaramu nit ñi nekk ci hôpital bi moo xam médecin yi la wala ñu fay ñëw. benn bis mu xëy rek am benn idée bi mooy mu changer lekk yi nit ñiy lekk ak naan yi ñuy naan ci hôpital bi
maanaam dafa bëgg a changer lekk yi nit ñiy lekk ak naan yi ñuy naan te baaxul ci seen santé te du wax ak ñoom du changer seen motivation. li gën a pire mooy lekk yi ñu doon lekk ak naan yi ñu doon naan day continuer di disponible ci même cafétéria bi ñu ko daan jëndee. mook équipe am ñu def benn étude bu diire 6 mois. objectif bi mooy modifier fonctionnement cafétéria bi. cafétéria bi mooy fi nga xam ni fi la waa hôpital bi yépp doon lekkee ka naane. li ñu njëkk a def mooy réfrigérateur yi nga xam ni moom nga doon njëkk a jot boo duggee ay boisson gaz ñoo ci nekkoon. ñu yokk ci ay butéelu ndox yu bari. yemuñu ci ñu defar ay peñe yu fees dell ak ay butéelu ndox teg ko ci wetu table à manger yépp. boisson gaz yi ci réfrigérateur yi rek la nekk waaye butéelu ndox yi mu ngi ci naanukaay yépp. bi ñu dawalee 3 mois ñu gis ni li ñu daan jaay ci hôpital bi ci boisson gaz wàññiku na 11,4%. li ñu daan jaay ci ndox mi yokku na 25,8%. même chose lañ def ak lekk yi baax ci santé ak yi baaxul ci santé. nga gis ni changé nañ habitude nit ñu bari ci lekk ak naan te waxuñoo ak ñoom benn baat. souvent nit ñi duñu tànn mbir ndax li mu doon wala qualité am waaye dañ koy tànn ndax placement am ak jàppandi gi mu jàppandi. misaal boo duggee ci sa waañ fekk fa assiette bu def ay chocolat mën nga ko jël directement commencé lekk te pourtant nekkul woon sax ci sa xel. léeg-léeg changement habitude day basé wu ci fi déclencheur yi di nekk. ci deuxième partie bi waxoon nan la boo bëggee tabax habitude lire del teg livre yi foo xam ne da nga koy gis. environnement bi ñu nekk mooy secret bi former suñuy habitude. misaal bu ñu nekkee ci jumaa yeeg jàkka yi dañuy noppi ñun ñëpp. bu ñu nekkee ci mbedd mu lëndëm guddi dañuy moytu dañuy sóoraale. moo tax changement bi ñu gën a xam ci habitude ci biti lay xewee pas ci biir. monde bi ñuy dund moo ñuy changer. bépp habitude booy am day dépendre ci contexte bi nga nekk. léeg-léeg nga jënd ay produits yoo xam ne nekkul da nga koo soxla dëggantaan waaye niñ koy présenté ci sa kanam mooy tax. est-ce que xam nga ni boo duggee ci magasin article yi ñuy teg fi tolloog sa bët mooy gën a gaaw a jar article yi nekk ci suuf. moo tax boroom magasin yi marque yi gën a cher dañ koy teg ci place yoo xam ne day yomb a gis. parce que mbir yooyu moo leen di indil bénéfice bu gën a bari. boo laajee jaaykat dina la wax ni bagages yi ñuy teg ci buntu bi moo gën a gaaw a jar fuuf par rapport ak bagages yi nekk ci biir. misaal Coca-Cola 45% ci ay ventam mi ngi jóge ci étagère yi ñuy teg ci mbedd mi. lu produit di gën a leer ci say bët ngay gën a am sansu jënd ko. loolu dañuy faral di dal ñun ñëpp. léeg-léeg ngay romb benn affaire boo xam ne sa xel sax nekku ci woon. waaye boo ko yàggee romb bis ngay xëy rek ni lii naa ko essayé. en réalité li ëpp lu ñuy def chaque jour nekkul suñuy choix moo koy influencé. mais plutôt day nekk li ñuy gën a gis li gën a jàppandi ci ñun. moo tax changement bu ndaw ci li ngay gis mën naa indi changement bu rëy ci li ngay def. jàppal baat boobu bu baax. changement bu ndaw ci li ngay gis mën naa indi changement bu rëy ci li ngay def. looloo tax dafa am solo lool nga nekk ci environnement bu lay pousser ci produire. bi ñuy résumer comment se faire des amis bu Dale Carnegie waxoon nañ la ni. ñi ëpp ci ñu nekk ay bandits ak i agresseurs environnement bi ñu yaroo moo leen ko def. la bonne nouvelle ci point bi mooy du obligation nga nekk victime ci sa environnement. mën ngaa créer sa environnement ni nga ko bëggee. fii dañuy jàng nan ngay créer environnement pour réussir. comme niñ ko waxee woon bépp habitude booy def dafa am signal boo xam ni moo koy déclencher. signal yi gën a fës nag moom lañuy gën a seetlu. malheureusement nag environnement bi ñuy dund dañuy pousser ci ñu bañ a def li ñu war a def. parce que en général du am benn signal bu leer pour démarrer habitude bu baax. lu yomb lay doon nga bañ a lire boo tëjee say livre ci sa armoire. signal bi déclenche habitude bu nëbboo day yomb lool nga bañ a def habitude boobu. contraire bi tamit noonu la. signal bu leer day xëcc sa attention ci habitude bi nga bëgg a def. boo bëggee benn habitude occuper place bu rëy ci sa dund. fexeel ba déclencheur bi lëkkaloog moom occuper place bu rëy ci sa environnement. en général comportement yi ñuy gën a continuer mooy am déclencheur yu bari. misaal kiy dox cigarette bu wéetee xel mi day nekk ci tux. bu gisee xaritam buy toxit noonu. bu stressé noonu. bu ko ngetuk cigarette xeeñee sax mu tox ak yeneen ak yeneen. même stratégie yooyu nag mën nga koo utiliser pour tabax habitude yu baax. bu fekkee da ngaa créer habitude bi nga bëgg a def ay déclencheur yu bari. da ngay obligé di xalaat ci habitude boobu toute la journée. lu déclencheur di gën a leer jël décision def habitude bi di gën a yomb. kon créer déclencheur bu méngoog ki nga bëgg a doon ak habitude bi nga bëgg a tabax. nga yaakaar ni hasard la nit ñi di taf ay photo nit ñu màgg ci seen salle yeeg seen bureau yi. liñ ci jublu mooy dañuy inspiré wu ci nit ñooñu. déclencheur nag léeg-léeg day dem ba lëkkaloog contexte bi nit ki nekk. misaal ñiy faral di naan sàngara. li ñuy naan bu ñu nekkee seen xaritu naankat yi ci soirée yi. mooy ëpp fuuf li ñuy naan bu ñu nekkee ñoom kese. parce que instant boobu li leen di motiver contexte bi yépp lay doon. gis gi ñuy gis seen xarit di naan. musique bi ñuy dégg. kaas yi ñuy gis muy darante. ak yeneen ak yeneen. relation bu rëy rëy moo am ci diggante say habitude ak environnement bi nga nekk. am na benn étude bu ay boroom xam-xam doon def. ñu ko doon def ci nit ñi nga xam ne nelaw da leen di jafe léeg-léeg. loolu la olof di tuddee wér ak cek.
borom xam-xam yi doon def étude bi dañoo digal ñi loolu dal ni leen bu leen tëddati ci lal fekk sonnu leen. aussi bu fekkee mënuñoo nelaw nañ génn sàmbar bi ñuy fanaan ba keroog ñuy gëmmentu. avec le temps ci seen xel dafa dem ba dañu associer nelaw ak tëdd ci lal bi. léegi bu ñu tëddee ci lal bi rek dañuy nelaw parce que seen cerveau jàng na ni lal bi pour nelaw la. du pour manipuler ay téléphone wala seetaan ay film. lu jafe lay doon nga teel a nelaw bu fekkee chaque guddi ci sa lal ngay tëdd di seetaan ay film wala di connecté wu. lu jafe lay doon nga concentré wu lire ci néeg boo xam ni fa ngay jouer say jeux vidéo. waaye boo génnee environnement boobu nga tàmm déclencheur bi doon indi habitude yu bon yooyu da nga koy bàyyi ginnaaw. bu boobaa day yomb nga former habitude yu bees te dara du la yàqal. moo tax lu nekk da nga ko war a wutal place boo koy defee. place bi ngay liggéeyee bu mu bokk ak place bi ngay jouer. bu mu bokk ak aussi place bi ngay lekkee. bu fekkee da nga leen a boole boo toogee ci même place bi ñaari habitude yi day xëccoo. te bu boobaa habitude bi gën a yomb ngay def. looloo indi problème bi ci suñu téléphone yi. parce que ci téléphone bi la ñuy defee lépp. ci ngay jàngee ci ngay liggéeyee ci ngay fowee ci ngay connecté woo ci ay réseaux sociaux. moo tax léeg-léeg da nga yor sa téléphone bëgg a jàng dara. waaye booy dugg TikTok wala WhatsApp sax doo ko tey. boo seetloo di nga gis ni place bi ngay toog di fa defee benn habitude chaque jour. saa boo fa toogee automatiquement sa xel day dem ci habitude ba nga fa naan def. ça veut dire que saa boo fa toogee habitude boobu day gën a yomb ci yow. misaal bu fekkee da ngaa bokk ci ñiy dem terrain di football chaque jour. bis ñëw nga ne tey moom du ma jouer damay dem rek seetaan gars yi. bis boobu boo demee sa xel mi yépp ci jeu lay nekk. boo moytuwul sax di nga mujj summeeku dugg. parce que place boobu loolu nga fa tàmm def. gars yi tey foofu la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. ñu leen di fàttali suñ formation Alibaba bi mi ngi continuer. aussi livre yi disponible na. pour ñaar yooyu yépp mën ngeen ñu def signe ci numéro bii. ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. te boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ. ba samedi ak jàmm incha allah.